ngeen jëf mbokk yi ñi ngi amaat mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen rawatina mbokk yi jëmm ji nga xam ne moom la ñu jàkkaar lool nga xam ne kenn dootu ko présenté jëmm la joo xam te ni jëmm ju doy waar la suñu borom may ko ci wàllu li saxaar may ko ci wàllu ñaan yàlla mu nekk wàllu yàlla boo xam te ni suñu borom daf ko defal mattaama naa leen nag wàllu yàlla bu liggéeyal yàlla ba suñu borom defal ko mattaama muy yëngu ci wàllu ñaan man ko lool fu ne la nit di dagg di ko fekk si tey ñu janoog moom war a waxtaanee ak moom ci lu bare bari ci réew mi ci lu bare bari ci wàllu liggéeyam sëriñ bi maa ngi lay nuyu di la ziar. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim di nuyu sama sëriñ Fallou Mbacke docteur di nuyu bépp kilifa diine ak bépp kilifa aada di leen ñaanal yéen ñi ngeen xamante ni si boppam yéen di ngeen bëgg seen liggéey bi yaa na ko suñu borom def. sëriñ bi tey ñu fekk la sa kër donte yaakaar naa ni leen nit ñi di gis ci internet bi bari na trop àdduna bépp kenn du naataable sa xam-xam waaye sëriñ bi ñu ñëw ci wàllu seet ak li saxaar lan mooy seet ak li saxaar. waaw daa am seet boo xamante ni si boppam mooy seetu ramdi te mi ngi wàcc si yonte Yàlla Idrissa muy seet boo xamante ni seet bu kéemtaan seet bu yéeme muy seetu tomb te seetu ramdi kenn ku nekk xam nga ni seet buntu ga te bunt bu ne ak noo koy duggee képp koo xamante ni si boppam mën na seetu ramdi mën na ngaa génne ba génne nga sa faatu moom seetu ramdi mu nekk sëriñ yu ne war nañ kaa jéem a gëstu pour jéem kaa xam waaw man na damay seete si ramdu damay seete si moso bu xonk damay seete si ay bëtu nit damay seete si kurus damay seete si alxuraan kon defe naan daal mbirum seet si boppam toog naa ko foo xamante ni fu leer naññ nga waaw sëriñ bi ñu ñëwaat ci wàllu seet waaye ma gis say mbir li ma ci gën a yéeme mooy boo seetalee nit ba pare waraa ngaa jëflanteeg moom faaw mu génne sarax yooyu ba pare nga doog a jëflanteeg moom ci wàllu sarax. waaw sarax si boppam dafa bokk loo xamante ni luy dund ak màndarga doomu aadama bi ndax ñu bëri tëju nañ ñàkk a xam seen vidéo sarax moo leen tëj sarax day fekk foo xam ne dara nekkul dara sarax def fa dara am na ñoo xamante ni si boppam seen i mbir yàqu na ñàkk xam seen mbirum sarax moo leen ko yóbbee te kenn yóbbuwoon ko gudul sëriñ yi waaw da ngay gis koo xam te dafay nekk magasin bu mag di jënd yow si mbirum jënd ak jaay nekk commerçant bu mag biir Dakar nga génne ko sarax boo xam ne day tëj ay mbiram bu demee naan dañ kaa liggéey te kenn liggéeyu ko ñàkk xam vidéo rawaanam moo tëj ay mbiram kon sarax daal defe naa ne lépp lu yàqu saraxa ko yàq lépp lu defaru saraxa ko defar waaw waaw sëriñ bi ñu ñëwaat ci wàllu rab mu sonal jigéen ñu bari jamono ji solal na jigéen solal na góor te képp koo xam te ni moom mooy faj rab yow yaa ci sut ci wàllu rab. waaw rab de moom gëm naa ne kenn dàqu ma kaa faj ndax yow naa samay sunguf yoo xamante ne bu dee rab moo war a jàpp war a nitu guddi ndax dafa am rab am nitu guddi nitu guddi mun na jaxasoo ak yow dëkk ak yow benn kër di muuc sa deret ngay ñiisaan di ñiisaan ba jékki-jékki ne kënd ak daanu dee ñuy gàddu di yenn hôpital bis bu yàlla sàkk te fekk ne lu nekk ak yow mi nga muuc sa deret guddi ba guddi jotee buy fitti di dem tan lay doon sa digg ginnaaw lay génnee waaw dama des fois nga gis nit ku tëdd feebar bu yàgg jot tiit gént man maa nga wax loolu nitu guddi nit la waaye su guddi jotee balaa fajara jot mu naaw dem yoonam balaa fajar mu ñëwaat waaw ñu naan ko nitu guddi waxteef bu dee nag mbirum rab loolu day en général day nekk yoo xam te ni dangaa sol yëre boo xam ne yëre bu gàtt mu daw ba dugg la moo tax mag ñi en général dañ naan moytu waxtu 2 heures mbaa 3 heures mbaa timis ndax ñoom en général soo sori nee sori boo xamante ni sa jumbax day feeñ war a say yére war a say awra da nga gis moom si boppam day gaaw day profité pour dugg la moo war a si duus yi sax nañ gën a ëpp lu ñuy nekk moo tax rab daal koo xamante ni si boppam da ngay tëdd guddi di tiit wala ngay toog di jaxasoo bis bu ñu jëfrantee ci kàttanu yàlla bu si yàlla àndee ndax lépp looy def da nga siy jiital yàlla bu si yàlla àndee sama wax bu nga doyee bu dee rab moo nga topp ci kàttanu yàlla dinaa ko dindi incha allah sëriñ bi may waxaat ci jigéen ji nga xam ne dafay sëy ak borom këram toog diir bu yàgg fu ne mu dugg fa jaar fu ne pour bëgg am doom mu ko te yaakaar naa ne ku la wax borom turandoo yi ci sëriñ jigéen ji nga xam ne daa toog taxawaay bi yàgg lool mu nekk ak borom këram te taw am doom waaw bu dee jigéen joo xam ne daa toog lu yàgg mënut a am doom ci boppam bu dee yaa ngi gis fóot kooku mun nga am doom
waaye bu ma ko seetaree muy sama seetu Ramdi bii su ma xoolee ne yow mun nga am doom dinaa nga génne loolu say sarax nga génne ko sa kër gu la ne bu dee nag wóolu nga ma bu ma yónnee sa xaalis naa nga génnee sa sarax bu ma nga fajee ba nga jàpp ëmb bay tudd sa jour tudd nga fay ma sama xaalis xanaa lii mosoo dégg sëriñ boo ko dégg ku ma ko wax damaa gëm nu may def wóolu sama bopp bis bu ma nga fajee ba nga jàpp ëmb ba ngay ngénte sa jour ngénte soo bëggee sax mun naa laa ñëw sañcee lu rafet waaye su may dem sama xaalis naa ko yóbbaale yaay génnee sa saraxu bopp man samay ay alxuraan ak samay sunguf loolu laa sekk ak yow waaw sëriñ bi ñu ñëwaat ci loo xam te ni daa sonal jeunes yu bari waaye rawatina moodu yi nga xam ne dañoo ne bitim réew toog fa liggéey diir bu yàgg te bëgg a ñibbi siwaat Sénégal te ku ne xam ne ne décembre a ngi ñëw te dañuy bëgg a ñëw Sénégal def fi vacances ñu déposé ci entreprise yu bare bari pour seen i kayit ñu rejeté leen ci wàllu kayit waaw kayit moom bu ma xoolee sa vidéo xool si waxtu bu muy dox su ma la génnee sa sarax jàppal tarzam tuuru yàlla si kàttanu allahu rabbana yàlla mun na ngaa defal sutura waaye si kaw loolu yëpp dañ koy seet ndax seet lépp lu nga jafe si mbirum nit ki boo wàccee vidéo am wàccee siifur bi xool ban siifur la xool ban waxtu ngay dugg xool ban waxtu ngay génn bu ma defee lu may def si kàttan alxuraanu karim su ma yëngare bi téere boo demee kayit bi bu ñu ko duggoon si suuf sax dinañ ko génne te dinañ la teg fu leer ci yàlla waaw ndax lépp lu am yàllaa ko amal lépp lu nekk yàllaa ko nekkal waaw képp koo xam ne déposé nga ay kayit lu yàgg bëgg ñu tontu la bis bu ñu déggantee si kàttan alxuraan karim nga am jotaat say kayit incha allahu rabbi waaw jigéen ji nga xam ne daa toog toogaay bu yàgg jànq depuis 1900 war nga dërëm ba léegi toog bëgg a jar te ku ñëw waxtaan si bu ñu demee ba ci dugal kàddu ba desul lu ñu indi may gu njëkk gi mu récité waat du xam lu koy dàq ci jigéen jooju waaw loolu da ngay dem si suuratu yusufa wala saaru imran am na aaya yu ndaw yoo xam ne boo ko fa bindee baat yi ndaw boo ko bindee boo ka reenu fuddan reenu fuddan dama gi cosaan la reen fuddan ba reen bi mu sango ko juróom-ñetti fan wala juróom-ñaari fan bu paree mu wut fuddanoo ko ma fasal ko juróom-ñetti fas ci kàttanu yàlla bu ko yàlla dogalee balaa ñeent fu guddi yi mat mu indi ku ko indi may bu njëkk waaw loolu moom xam naa si dara kenn xamul nag yàlla doo nga xam kenn mënul yàlla doo nga mën waaye daal ñu ma ko jot a defal bëgg na si dëkk bi waaw sëriñ bi li ñuy wax mooy actualité ku ne xam ne ne jëm nañ ci la 24 muy bis boo xam te ni yaakaar naa ne Sénégalais yëpp a ngi koy bàyyi xel àdduna bépp di la seetaan nga génn am foo waxee am noo waxee donte wax ji am na ñu mu neex donte wax ji am na ñu mu neexut muy ci diggante Modou Lo ak Siteu la 24 ba xam la nga waxoon yaa nga ci am déet Modou Lo si boppam bu ko yàlla dogalee ci màggum alxuraan këriñ Modou Lo mooy daan Siteu damaa gis Siteu ñu jox ko lu mel ni comme genre lapataake bu ànd ak tooke lu mel ni comme genre dóor mu daanu waaye mbir mi nekkul foofu Siteu mënut a dóor Modou Lo mu daanu Modou Lo ma gis ko ñu dig ko 4 appuis waaye balaa moo daan Siteu damaa gis mu yóbbu Siteu àddo ba pare doo kaa daan ndam li fii may waxee yow si loxo Modou Lo la ne te Modou Lo mooy daan Siteu loolu laa gis loolu si boppam laa gis teg ci sa bët du ma yàlla du ma yonent jàmbu xeebu laa te lu ma gis laay wax gis naa Modou Lo daan Siteu bu ko yàlla dogalee incha allah nga dégg coow li bari bi nga ko waxee polémique bi bari coow li bari nga dégg yenn maaraay naan si tay daan Modou Lo ñenn naan Modou Lo dina rëpp ñenn naan dóor mu daanu sax Siteu mën na koo def Modou Lo waaw Modou Lo si boppam sëriñ yi ñu bëri ñu ngi wax si internet bi waaye gisuñu sax buur du Modou Lo gisuñu sax vidéo Modou Lo Modou Lo fi ne nii vidéo bi daan naqaree gis Modou Lo moo gën a naqaree gis si mbër yi Modou Lo si boppam vidéo am lu muy daw moo ëpp fuuf vidéo Siteu lu muy daw sëriñ ñuy ñaanal Siteu dañoo war a fexe def vidéo Siteu tombeek vidéo Modou Lo waaye mënuñu ko ndax xamuñu code bi code la lépp looy ñaan code la ay chiffres yu ndaw sa portable bi ba nga indi tijji am na ay code yoo si def nga mun kaa tijji keneen ko jël du ko mën a tijji comme noonu la nag vidéo Modou Lo lu mu rawee si vidéo Siteu dafa bëri fii may waxee vidéo Modou Lo dafa tàng jir te dafa féete si kaw Modou Lo ay morceaux yu xonk wala ay morceaux yu ñuul yooyu Siteu di utiliser loolu daanu Modou Lo Modou Lo baatin bu set wicc ak turu yàlla bu set wicc wut ñu ngay duggal xalwatu noonu nga mun a am mun a daan Modou Lo
Modou Lo dafa am ñu koy dugal xalutu spécial. xam ñu ko téye tagsam spécial. waaw waaye ay sunguf ak ay reen. am na solo de. waaye si biir nañ fexee rijjanti loolu lan la. mooy code bi. loolu mooy code bi. mu nekk combat boo xam te ni sëriñ bi combat bu bari mystique. coow li bari fu ne yaakaar naa ne commencé nañoo dugg arène nationale ñoom ñaari camp yëpp. ñii di suul ñii di gas. ñii di summi ba am na ci benn image boo xam te ni jot naa fuyute. waaw làmb la rek. làmb moom boo si sóoboo da ngay làmb. te ko làmb daj. te fii may waxee ak yow. bu Modou Lo daj na làmbam. Modou Lo mooy daan. te bu génnee ci combat bi. luñ ko fay ci combat bi dinañ ko doubler ci compte moom Balla Gaye. leer na dégg naa dëgg. Modou Lo ci boppam. bu jógee ci combat mag Siteu. dinañ ko doubler lu mat ñaari yoon sax. ci digganteem ak kan. Balla Gaye. waaye bu boobaa. waaye su boobaa. dinaa la woowaat fii wax nga mbir mi ni muy demee. ci kattan alxuraanu karim Modou Lo ci boppam. mooy daan Siteu. combat boobu mën nañu xalaat mu gaaw. combat Modou Lo Siteu. combat bu neex bu gaaw daw dóogante waa ji mébaat waa ji tanteeg moom mu juwaloog moom. sëriñ bi bëri nga làmb ji de. bakki alxuraan bindal lii ma nga wax daw xeex ci kaw Siteu ngéñ ñi mer attaqué bu doonul yoon Modou Lo jumloo ko daan ko. bëri nga làmb ji de. man maa nga wax ni bindal lii ma nga wax ni buñ ci àggee ci màggum yàlla di nga ko gis. jàmbu xeebu laa doon tàgg bi sëñ Touba yaakaaruma kenn ku du Alaaji Fallu. waaw sëriñ ñi bëri ñu ngi xaar sama vaar waaye man tàgg bi sëñ Touba bii. vaar ma ci àdduna bii du yomb de. lu leer laa téye. sama loxo bi nu ma ko ngëbee nii. waaw noonu laa ngëbee ni Modou Lo dina ko doo yóbbu ko àddu. ba ki alxuraan karim Modou Lo mooy daan Siteu. loolu laa gis. nit ki nag loo gis wax ko ayut. ayut de. loolu laa gis. ñu jëmaat ci la 24. ñu jëmaat ci la 22. décembre. ku ne xam ne bi mu ñëwee yëmbal cool yi bari na. ñi yaakaaroon nañ sax Balla Gaye mooy ñëw. ñi yaakaaroon ne Modou Lo mooy ñëw. nga yor ko mu nekk sa mbër nga koy ñaanal mu jëmaat ci combat boo xam te ni ñëpp dañ ne moo ko man muy diggante Diop 2 ak Mor Kankang loo ma ciy sànni tuuti ñu doog a dugg ci coowal bu gaan. Diop 2 Mor Kankang ñu bëgg de nee nañ Mor Kankang moo ëpp Diop 2 doore ndax image bu ñu gis. waaye nañ fexee laajte est-ce que image boobu dina ñëw jour làmb ja. man de yor naa samay bagapoo yoo xamante ni bu ma jëlee puso ba tar si abajada ba jam ko si bagapoo bi. nga peer nu muy peeree noonu la mbër ma di peere noonu la fit bi di peere wallahi ansib Diop 2 téeméeri Mor Kankang Diop 2 moo ko dàq bëri. noonu la mbër ma di peere noonu la fit bi di peere wallahi ansib Diop 2 téeméeri Mor Kankang Diop 2 moo ko dàq bëri. Mor Kankang yow secret gàllaaj bu mun a daan Diop 2 wax ji bëri na de. 10 combat la def xaw ma 11 combat benn défaite la am de. Diop 2 mooy daan Diop 2 musta daal suuf Diop 2 combat bu mu munti dugg day bëgg coow. sëñ bi li ngay wax nii am na ñu ko du dégg de. waaw dinañ ko dégg nag ci combat bi passé Diop 2 moo koy daan te si biir action bu Mor Kankang di forcé si nga ko Diop 2 di ko daane. ci kattan alxuraan. jërëjëf waaye lii ci xolaat réew mi yëngu ci coowal politique. ku ne xam na ne nag ñi ngi jëm ci élection député yi. réew maa ngi yëngu ñi ngi ci campagne. li ci njëkk mooy chaise su Khalifa Sall dafa am ñoo xam te ni dañ ko séquencé toj ko. yàq ko waaye ci coowal Bougane Gueye Dany dinañ ci ñëw. ndax daa mel ni tey jii lañ ko war a atte. ci coow loolu loo ci gis ci Ousmane Sonko tamit ci coow li mu dugg. nan nga gis ci ñaata majorité day am. pour député yi mu gañe ko am déet. Bougane de su ma nekkoon moom dëgg. na gën a góorgóorlu si boppam. si ñaanu baatin. ñi ngi koy tant ak pièce si ay mbokkam. ñi nga xam ne ànd nañu moom di ko jay. bu ngeen dégloo rek dina sóobu ci loo xamante ne gëndëm àdduna. Bougane Ousmane Sonko. ak Bougane ak Diomaye. na askanu Sénégal nangu ne ñoom la fi yàlla teg. déggu ma waxaatal ma dégg sëñ bi nga ne. Ousmane Sonko. ak Diomaye. na askanu Sénégal xam ne ñoom la fi yàlla teg. Bougane bu bëggee am dara si réew mi. na làqatu si ginnaaw Ousmane Sonko. bu bëggee sax askanu Sénégal na làqatu si ginnaaw Ousmane Sonko. yoon bii mu jël. damaa gis moom mu dugg si lëndëm boo xam ne dina metti si moom tuuti moom Bougane Gueye
yàlla nag mun na kaa suturaal mu génn mais dama koy ñaan bu demee ba génn na xoolaat tooginam moom Bougane na xoolaat tooginam xoolaat fu muy teg tànkam sinon rek dina soof askanu Sénégal te du ko jaar waaw ci wàllu majorité Ousmane Sonko ñaata la mën a am day gagné wala du gagné Ousmane Sonko day gagné sëñ bi nga ne ci kàttanu yàlla Ousmane Sonko day gagné kàtt gi leer na ba noppi sëñ bi xanaa gars yi amuñu basiira du ñu tëdd guddi di gis basiira xam nga luy basiira gis nga nit ki bu nga yàlla mayee xol bu set xol bu laab loo bëgg a wax sax suñu boobu da koy antu mu am Ousmane Sonko ci boppam gañe na ba noppi waaye ay côté ndaw moo des code yi mooy yan sarax yu mu war a génne déedéet nag yu mu war a rey Ousmane Sonko jamono jii ma nekk ma sëriñ yuy politique di xëcc nit pour mu ñëw si moom Ousmane Sonko bu léewam dafa reer naññ yoon bu mu aw yoonam la réew mii ru fi ne moo njëkk a sànni carte Ousmane Sonko balaa ñun ñuy sànni carte réewu Sénégal bi ku fi ne te damaa dégg sànq say biir bi nga tiimee ramli bi nga tudd rabu Ndakaaru yëpp nga woo leen waaw loolu dama koo dégg woo nga maam Njare jarut ma ci tudd maam Yooto maami Njare bisimillahi naasi allahu laa ilaha illa huwa xayyun xayyum man kon xaqil mu biin tàkko nakko ninki nanka sam si sam xarus mami wata maam Yooto mami Njare rëg daawul loolu maanaam ñii may composanteeg ñi ñëpp ci sama seet kenn ku si nekk ñoo moom Ndakaaru de ay doomam maa ngi jëflanteeg ñoom ñoo moom Ndakaaru de waaw sanc yi laa tudd kenn ku si nekk ay doomam maa ngi jëflanteeg ñoom ñoo moom Ndakaaru de waaw Ndakaaru fii ñu ko moom man it bokk naa si ndax samay maamaati maam xaju ay santike nañ jërëjëf looy tàggoo sëñ bi duuf ci nag bi xajub ci cin lu may tàggoo mooy yal na réewu Sénégal ñëpp am jàmm kilifa diine yii yal na ngeen yàlla kàttanal doole leen kenn ku si nekk lépp loo bëgg yàlla na ko suñu boom kàttanal ba mu mun see yegg waaw waaw góor ñi nga xam ne nag moom dañoo tële si wàllum ngóora yow naa fi ay secret sunguf yoo xamante ni daal boo ko defee yàlla mun na ngaa defal sa kàttan dëggal yow naa fi tamit wàllum bayre boo xamante ni si boppam xaati bi bu ma ko tëggee ba bind ay alxuraan ba jox la sunguf yi ñu koy composante foo toll dañuy dégg sa tur waaw moo xam commerçant buy jaay moo xam ku bëgg a saf nit ñi yow naa si ay bayre waaw man moom nga ñëwee yàggut de waaw kaay bëgg sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall rek ak sëñ Fall docteur mooy sama carte d'identité ndeysaan waaw jërëjëf sëñ bi ak alxuraanu këriñ jërëjëf maa ngi tàggatoo yàlla na ñëpp am jàmm ci kàttanu alxuraanu këriñ di ñaan jàmm bu bëri si réew mi jërëjëf ci kàttanu yàlla jërëjëf waaw